ak maire bi fa donc ak suñu autorité locale yi nga xam ne ñoo ngi am ci yow la deuxième action pour maire de la commune de Thiam madame Sadou Seye ñu ngi jox wax ci waaye ak suñu xarit bu Modou Diouf ak ki nga xam ne moo doon présenté ki comment dire exposé am solo la leer yaakaar naa tey ñëw na asamble bu may présenté rek donc man maa ngi tudd Ablaye Diop nekk président conseil local de la jeunesse de l'arrondissement de Thiam en même temps président de zone du Sadou Seye Diop directeur des écoles dans la commune de Yenza donc exposé bi je pense que am na yu bëri yoo xam ne dañ ñoo laal parce que en tant que jàngalekat am na yu bëri yoo xam ne dund nañ ko maa ngi koy wax fàllu sax bu rek donc mais damay ñëw rek sous les formes de violence yi nga xam te ni madame bi exposé na ko fi donc importance exposé moo tax ma toog mais dañ ma woo sax ne sama jàpp mi ngi hôpital nii donc depuis 9 heures mais damay fàll naa bàyyi parce que waaye ARS que suñu convigné rencontre bu am solo lay donc loolu moo tax ma toog suñu dëgg foofu laay donc parmi les formes de violence muy physique morale économique ma surtout économique ci laay taxaw ba nga dem dama ñëw Thiam bi ñuy joxe semence ma gis ni bu semence ñëwee en général góor ñi lañ koy jox donc maa ngi kaasa foofu sax mère ma koy sow ak kii roqe kàñ mais je vois que bi ma ñëwee ci journée boobu maa doon entré ñu doon demandé gerte mais ci parmi les fiches yi ma remplir yëpp ñett jigéen laa gis ñoom ñoo xam bénéficié semence loolu muy forme de violence boo xam économie économie ma leen téwe ci Thiam si bi yàlla bàyyi au niveau de la mère di Thiam naa porte naa nekk naa porte seen seen voix ba ëllëg léegi li nga war a def ngeen am parce que foofu la violence économie foofu la ci ko commencé en plus de ça ñu suñ yaay dañuy bay man fi ma dëkk rek des fois damay gis waa nit dañuy bëgg a bay mais pour ñu toog parcelle bi 400 mètres carrés c' est un problème. Kon donc forme violence économique tamit loolu tamit war nañ ko mën a xeex fii société bi Sénégal boo xeexee ci wàllu suuf wala wàllu yooyu dañu am jigéen amu fa accès man souvent la may xeex mooy les enfants ak les femmes man su ma amoon def su ma amoon kàddu ci Sénégal loolu laay loolu laay def naa la incha allah préfet est là donc nañ ñëw conseiller municipal man dinaa ko xeex ba jigéen ñi li ñu war a am ci semence ñu leen koy jox li ñu war a am aussi ci terre tamit ñu leen koy jox loolu lu am solo la. Par rapport ak madame ñu wax sànq donc dama amoon sama benn élève boo xamante ni doon ñëw retard bu ñëwee tardé commencé jooy sama benn actuel am na doyen man ni su élève bi performance dafa commencé wàññeeku parce que wax dëgg yàlla depuis loolu daan am ay moyen mais depuis presque amut moyen ma xale bi interrogé ko moom maitre bi mënoo temps yëpp sama papa mu tëddee bu ñu sama yaay bi bëri sëcc tel ñu ñëpp dañoo def délégation on a convoqué de parents ñoom ñaar ñu convoqué leen dañoo bay sama waa ñu xam ñu ne dañu leen ma leen convoqué sama bureau wax ak ñoom ci la waa ji wax ni moom gis li fi tey bàyyi na dóor ko daal ak mu ko mën a def jigéen dina mu raan ko mu raan ko kenn chose mu raan ko mais lu mu doon tam si dóor dafa xaw a dafa xaw a ñëw loolu si def ñu bàyyi ko xel xam ne xale yi sem suñuy suñ xale yi doon naw leen souvent violence yooyu dañ koy faral di bàyyi dañ koy faral di bàyyi am na violence gën a sooy soo ñëwee ci classe soo nekkee jàngale kat nga xam kan la fa yaayam nekk si kër gi ak kan la yaayam nekk si kër gi ñu nekk benn moo tax jigéen ñi war nañoo góorgóor pour say téye seen doom parce que soo ñëwee rek da ngay ko automatiquement xale yi yére yi ñu sol wala performance intellectuelle da ngay xam kii yaayam nekk fa kon loolu aussi jigéen nañ ci gën a nañ ci gën a bàyyi xel par contre aussi daan moom madame dana gën violence yëpp ci jigéen ñi mais par contre aussi góor ñaa ngi loo xamante ni lu métti lañ ko dañu wax rek kon jàpp ci ñaari côté yëpp dañuy wax donc en tout cas dañuy prévoir gis nga li nga tam ko bindi moom fees mais am na ñeneen ñu war a wax te man dëgg yàlla dama am empêchement ni fa lay def incha allah kon ñoo ngi ñu jaajëf ngeen ñëpp. kon ñu rek yokkati nañu xam-xam ndax ñëpp xam nañ ni ñun membre ARS yi dañuy yokk xam-xam dañ lay duñ déggule bi moom mais tey am naa ak ñu bees yokkaat nañ suñu ay xam-xam tënk bi exposition bi macha allah jaar na leen man sama question pour benn question rek laa mooy dañ ne mariage c'est tribunal lañ koy tase léegi en général fekk nag amoo kii ndax en général boo tas ni dañ naan nañu woo ay seet ñu teg mais damay laajte ndax boobu ndax bu fekk dañ ne sa borom kër dafa ne yaa sa kisa moom nga dem xëy na bu ñu tegee ay seet ndax mun naa tas kii bu sans nga dem kii tribunal. contente ci ndaje bi wax dëgg yàlla exposé bi leer na macha allah
ñi nga xamné non la wax ci violence basée sur le genre waye dafa wax lu am solo ndax comme approche dafa bari ñu nane violence basée sur le genre ñu nane parité dañu wara ragnatlé lan moy parité lu taxa jox parité ak lu taxa jox violence basée sur le genre té lool day indi confusion ci suñu mbokk yi goor ñi ndax léegi dañuy bo né genre rek ñom dañu dañu nan dañ nan ah yéne ñu fi parité té fekk na parité ak genre ñaaré kenn ku ne la la taxo jox bokul kon loolu ragnek na bobu tamit goor ñi war nañ ko mëna xam ba té bu né violence basée sur le genre léegi ñu nan budgétisation sur le genre war nañu xam ni kat askan bi goor ñi ak jigéen ñi ñu ñoko bokk té goor mënta dem bayé jigéen jigéen mënta dem bayé goor dañu wara and ci lépp comme duñu wara and ci lépp nak suñu né genre rek ñom bu né ah yeen jigéen ñi war nañu xam ni ñom ci lañu ñu xol naka lañuy ragné da bu né parité gis nañ ni comme niñ ko waxé yam manam ci poste yi nga xamé muy falé palais bi gis nañ ni ka dañ ci ñëwalon doole jigéen ñi jog xéx ba ñu yamalé len ci palais bobu xeyna genre daf ko gëna yaatu genre daf ko gëna yaatu ndax fi genre ag yëpp xeyna mën nga ni parité ag fa à 100% kon ragnat ne bobu la doon indi ni tamit ñun goor ñi dañu war nañ cee gëna bàyyi xel gëna wax ni kat ba genre bi ñu gën ñu cee jàppale xam ni genre bi ñoom la ñun la ñoom goor ñi la ñun jigéen ñi la ci ko waxe ci formé ndax léegi bu ñu def budget sax dañ naan budget selon le genre nañ ko budgétiser dans le genre manam na ci ñëpp gis seen bopp kon violence dafa am solo surtout nag bi nga xamee ni moo bari muy viol viol bi moom dafa bari te nëpp nëppale ko dafa bari ci li nga wax ni surtout famille yi dafa naa bu yàggul rek léegi lañ koy wax fii am na ñoo xamee ni dañoo jóg xam na newoon pour nga souffre fee ngi fi dañeen waxaat ak sécurité bi ñu defaat ay rond ci quartier yi ndax xale yi góor yi dañuy kar jigéen ñi surtout ci voie yi nga xamee ni courant bi demeewu fa noonu ñu leen ciy kar di leen violenté am na benn fii bu yàggul lu mat 3 personnes ñoo ko kar violé te mujjul fenn nag ndax li tax dañ naan mboq gi su ma ko boolee dinaa tas sama kër dinaa nangam kon loolu tamit même ñun jigéen ñi bu nu méttee war na métti tamit góor ñu koy dégg ñoom ñu jóg jàppale jigéen ñi porté voix bi sensibiliser seen moroomi xale yi góor yi seen moroomi góor yi di leen ah lii ngeen di def suñu caab suñu jërbaat yi lii ngeen di def suñu rakk yi lii ngeen def suñu lii kat doon na loo xam ne war nañoo xool ban forme la ñuy jël ba gën koo mën a bàyyi vraiment ndax viol bi moom wax dëgg yàlla moom métti na trop métti na trop surtout jigéen ñi sëy dañu violé sa doom jot ko métti nga ne gis na maa dem ndax kaw tijaaye ma ko def wala maga ma ko def wala lii nanga ma ko def loolu moom wax dëgg yàlla ah vraiment ak exposé bi nii ñu ko déggee jot na nag comme solution yi ñu xool lan la ñuy teg loo xamee ne dëkk bu mu mën ci doon te ñu déggati ko fi nan la ARLS di def ak jigéen ñi ba mën a dem sécuriser foofu wala ñu xool yan fexe leen fay def ba la fa am mu gën a mën a wàññee waaye ci kenn xeetu violence yi macha allah bari na waaye wàllu viol bi daal temps yi ñu toll moo sonal jigéen bi carrément xëy na li ko waxee ci yeneen yi xëy na maslaa yi ñu ngi waxtaan ndax loo gis rek comme ni ko mercaire yi waxee nañuy waxtaan ndax ni ma naan ni président di wootee conseil des ministres famille war na ko war a wootee conseil de la famille yow yaa yor sa njaboot war nga wootee conseil toog waxtaan ak sa njaboot ndax waxtaan moo mën a fat lu ne waaye bu fekkee da ngaa doon borom kër boo xamee ne doon ñu waxtaan ak sa njaboot sa doom ñëwamu laa tudd sa jabar sax comme ni nga waxee day sañ sa génn doo ko wax sa ni nga am madame li nga sol rafet la mu toggal la ceeb bu rafet nga football bool ba ni ko nangam yooyu dafa war a jeex te ñun ñoo ko war a jeexal daal dinaa loolu laa amoon loo ci doon rek ñu xam ne di gërëm ñëpp sa question bi def naa question la ay sa budget laal na ko ci wàllu divorce bi ndax góor gi leen wocc naa la te jotu leen a am mariage kooku est ce que soo ko wowee mariage mu di la traîné fan la la justice di appal ndax tamit comme nee na la banaa la ba pare nga am jotu leen a am mariage léegi nag yow boo koy woo pour papier de mariage mën naa laal ma ñu ñëw te yow it toll nga foo xamee ne jigéen nga te dana la bàyyi dara defalutu la dara loolu tamit fan ban app daal la xalaat ni justice war na wala ban la nit ñi war a def ba loolu mën a am. Divorce bi rek laaj boo naa laaj foofu.
ndax dama gis benn kaa boo xam ne dafa nekki te kaa boobu ba léegi amagul ci solution muy xale boo xam ne dafa tàgg xale bu ndaw waaye ay mbokk lañu mu may ko ko ci farata ak sima mu takk ko ba yàlla dogal mu am ak moom doo benn doobu jigéen waaye ba mu koy takk sa xale bu jigéen ba mu ngay jàng xale bu góor bi mu ngay jàng université mais xale bu jigéen bi tam mu ngi lycée mais après dafa mujj arrêté jàng mais xale bu góor ba mu demee xale bu jigéen ba amul lu mu ko doon defaroon ndax mbokkam mais ba xale bu góor ba dax demee ba am liggéey ba commencé liggéey keroog la abandonné xale bu jigéen sànni ko defalu ko waxalu ko du fa def xale bu jigéen bi bu ko woowee téléphone mun a ko bu ma woowal xale bu jigéen bi sol na dàllam ba dem ci moom ndax jotagul woon sëy mun a ko léegi damaa bëgg comme yow yaay sama jëkkër te ñëwatoo wootee koo damaa bëgg nga wax ma ndax laa la def sa àdduna muy lu la metti ma suku raam jëggalul la ndax maay sa def kon xam nga kooku bëgg naa sëy waaye dafa na defoo ma dara waaye du fi ñëwal xale bu jigéen ba toog nag di souffrir loolu ñu woo ay mbokk ay parents daje nañ munuñu si daal ña maye woon sii ba daje nañ munuñu si daal solution bu ne def nañ ko xale bu góor bi nee na du ñëwat du wax du def te du ko mosa may baat léegi xale bu jigéen bi su waxee parents yi ne ko muñal rek dinañ si jàpp dinañ waxtaan muy muñ ba ñetti attaque bii nag léegi dañuy dugg si ñeenteelu at bi ci la xale bu góor bi jigéen bi sol dàllam dem ne ko nag tey damaa bëgg nga may ma sama baat mu bañati mu ñubbi si wax ay parents ay parents ne ko toogal nga mun jàpp si yàlla dinañ ko te léegi nee nañ bu bëggee xale bu jigéen bi bu bëggee dem terminal dañ koy naan ñu ko maye mbokk la bu ko yóbbu terminal ba su ñuy waxee nag xale bu góor bi dem nañu takkal ko jabaat léegi nag affaire bi metti na te amuñu si benn solution may laaj nag loolu lan moo ciy solution ndax jéetaay yu mel nii rek ci nga mun a amee fi nga mun a jaar ndax jege na ma torop nag jege na ma torop waaw doy na ci côté état damay gis ne comme par exemple dangay gis xale yoo xam ne ñu jeune yi ñu góor ñu jeune da ngay nekk ne école jàng bi ba pare am diplôme amoo koo liggéeyee côté boobu noonu tam ma gis ne loolu tam comme état amuñu mbooloo bi ñu côté boobu état moo ko war a saafa beneen bi ci des mooy loolu da lay topp ba ci sa biir kër bi lay toppee mooy da ngay nekk kër bi nga sa état bu fi nekk wala keneen bu fi nekk gaaru waa lay commencé yow ko dangaa war a bas jom da nga war a def nangam da nga war a def nangam loolu nag dem ba pousse ne psychologiquement gars yi tak jóg jël gaal di dem moo tax fi nii loolu tam façon de violence boobu góor ñi muy góor ñi ñu ngi koy subir biir kër yi xale góor yi ci ñàkk li koy kon côté boobu noonu responsabilité état bi c' est engagé responsabilité famille bi tam aussi c' est engagé te comme ni ko madame bi waxee comme jigéen ñi ñoo gën a bëri góor yi te góor ñi majorité bi ñëpp ñu ngi jël gaal yi dem conséquence day répercuté waat góor ci jigéen ñi parce que ñu amul dëgg dëgg comme ñëpp a ngi dem ci gaal yi gars yi ñu ngi faat ñu benn ci jigéen ñi pour ñu jëlee dëgg benn bi ñu mooy ci côté góor ñi tey jii nii wax nga ko sànq maanaam toog wala ceeb bu neex sal ba rafet nangam nangam ceeb bi moom bu neexee man na la neex na mais am na góor ñoo xamante nii seen jabar fu mu soloo mu rafet dañuy génn li la ñëkkaat mooy foo ñëw nga jël yére bu rafet mu cher nga ñëw wala mu yow mu doog gis moom boo ko gisee ñu dem dañuy dem taw romb la dem loolu am na ñoo xam ne ñu ngi koy sunguwee ñu koy dundaale ñu ko wayaale seen biir kër moo tax xale góor bi ma góor ñi ñu bëri léegi boobu mu toll nii nga jëkk bi yàgg gis nga mu daal ñu naan waa soit moom kii nii fekk psychologiquement fekk moom instant bi ñu ci biir kërëm moo koy bëgg a rey. kon tam côté boobu noonu il faut jigéen ñi xoolal tam aussi seen taxawaay bi côté boobu noonu jëmale ko ci góor ñi violence sexuelle moom yaakaar naa fi mu ne nii moom xaj na dina wàññeeku parce que fi mu ne nii moom góor ñi fi mu ne nii xam na kii jag see baax maanaam Diop wax na ko Sall mu sol tous en souci parce que salaamaaleykum maa ngi salaam ñu leen maa ngi jël yóbbu tey moom loolu góor ñi moom dafa tuuti waaw dafa tuuti
li ci bari ci war wax def na bari na mais li fay def fofu non rek wati fofu ma sunu carte comme ñu wara jël seen parole ñu wara jël parole baax na donc
papier di box bawu sa sa droit la yow daw fi nga xamne dañ la baye donc juste bu ngeen ñëwé bokk ko waxé donc am ci media dina tan da mo médiation donc la jëm ko dal ndax dama mëna jé wax ko ak xam pour ngeen déllu quoi parce que moy moy voilà bo défé sa bo dem déposer sa ay papier ñu wolé après renvoyé wo wa renvoyé dañ ñu kër créé créé fonction pour ngeen mëna wax wax tam du ko parce que li wax non que vous n'êtes pas droit, que vous n'êtes que religion. Donc, nous avons dit que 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 nous av
mais buñu taxawé ni par résolution de normalement état defuma liguey wala état waxuma li waxuma li su boba day metti même ci sa war donc ñu ñu koy jël bon parce que problème éducatif yi lay wax ni wax na chômage ñu bëri ko des familles aussi famille dañuy discriminer donc malheureusement suñu sénégalais suñu famille sénégalais ñu dañu am ay état dañu am ay jafé jafé yo xamné dafa nekk dafa bokk suñu dafa bokk suñu jikko yi donc dañuy yaakaar lepp rek tout ça résout à l'aspect matériel aspect économique donc da ngay jox sa aide donc sax ki nga xamanteni yalla def na loxom joxewul ak ginnawo donc na koy xawa ñakk fay da ko deprimant ak ñakk man tane mo moy fajj bu bu katé comme ñu koy waxé donc yoy nak fokk ñu ñëma wala taxawax wala suñu taxaway parce que ci wala yi ñu am ni donc problème immigration mom moy actuel actuellement mais violence ba xala yaay ñu gën donc di wone sen mère ak yoy yépp ta tax ni souvent sen kër yi su ñu bañ fa warona am solidarité bañ fa warona am compréhension bañ fa warona am mënu ko fa am yow ko nek ci bir kër bir say say wa kër say yaay ak sa papa wala say mère fer ko bëdd la donc lool moy première violence do nek ca say ñëw yalla da ko jëgu tay yama la ñoom ñëpp bokku ñu wërse mais bi nek ku kenn ku ci nek jappal ko ma ci ko comprendre donc ma entre elle solidarité pour sa des familles donc bu ko defé nit ki di jéma ci fay jappalé dina yegg bopam ci askar bi donc dina gëna sawar lu saatu ni dañ ko bëddi té bu boba dina neexal parce que li xew ni jamono ci violence bi ñu dund donc ciow yu bari yeek immigration bi chômage bi soy yeek ñun ñoko mëna jëlal suñu bopam amé parce que bi wax état état da fay nekk pour ñu mais état mu def ñepp ñu def yeek état dañ fay jappalé ñu la bok donc bu ko defé ñu liggéey suñu dëkk ba ni ñu daan def ñun suñuy jàppoon di duuf di dem naan dañuy dem Europe wala dañuy dem feneen nga xam ne l'effet postre mooy am waa Europe ñoom ñooy yëpp di nga fële ñëw di ñu fekk parce que moyen yaa ngi fi environnement baa ngi ak nañu matière première ak nañu lépp loo xamante ne mën a jël jox suñu bopp ak liggéey rek ñam yi loolu donc je pense que loolu moo doon question à part ça mooy madame li nga wax moom sa problème moom comme ni ma ko waxee rek moom comme jëkkër ji takkoon na ko léegi dem nañ bi ci biir processus bi ñu dund ba waxoo nag c' est vrai que am na ay injustice si biir mais comme loo xam ne ñoom ñoo ko wax daal ci biir famille ba fay ko ko jik ku góor gi daan jàng dem na ba yàlla may ko guuti mu ber mu beddi ko ñëwatu ci moom donc moom na jël di koy yoon may parce que ni mu ko nettalee li ma gis mooy du loo xam ne waxtaan moo ngay lijjanti du loo xam ne médiation moo ngay lijjanti ku góor bi ko bul te vraiment dafa naa ne daal ni ko ku ko bañee may baax ak tamit pour gën ko naqaraat la léegi moom bu jigéen ñi la jël di ko yoon may na dem demander divorce su demee bu demander divorce expliquer juge bi ñoom dinañu xam donc par rapport la ñuy jaar ba ñu may ko baax parce que am na loo xamante ne xaju si bopp amul xaju sax sa diggante nit nañ nit parce que nit la ko ko donc dem na bëgg a gëse wala na nit mi gën a sax nga xam ne ay mandat bi ay firndeel ñi war a wax ñëpp wax nañu mais bu li naan bu taal tëwee tàq xebaluñu dara lépp lu ñu xewle bu ñu ko nee ak bala ñoo pare ku soxal la ku jàmm rek xëy dana ñëw toog te yaakam ci lu mu am am bitté bi nga xam ne ñam lu bàyyi bay waaye bitté yi bari bay day jéem a toog ak ñu ba ñu pare mu soog di dem ak nit nag bu la defalee itam donc wan ne ko léegi ma defal xam naa kon kilifa gi xam nañ ne cër bu ñu jox ak li ñu defal xam naa ta xam lu wasuñu dara yàlla yàlla jàppale la ak jubal ci Seydina Mouhamed di leen gërëm bu baax a baax soxna si moom itam wax dëgg yàlla rëccu wuñu lu nga doon def ëppale bi pour nga ñu dëgg yàlla macha allah bu ci doon séntu benn am na ci fu kon suñu xol sedd na kontaan na ñu itam ñu ngi leen ñaan bu baax di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaye di bal ñëpp ak itam nag tey wane ngëm-ngëmu jigéen ñu ngi jàkkaarloo parce que bi ñuy ñëw am na ci ñoo xam ne fa jóge sori na te asamaan si meel na ñoo xam ne ragal nañ ne ba lañ jóge kenn ku nekk di nga toog di ba toog waaye xalaatoon nañ ne ñoom buñ nga toog ay xale itam nañ topp xale rek ñëw fekk sàkk sa xam-xam kon jigéen ay rek moom xam-xam di leen jalal wu ne kon yàlla yàlla fay leen yàlla yàlla jàppe leen lépp lu ci nit jëlee yàlla na barkeel ci xam-xam ci ban si si naam ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp maanaam jëf kontaan dëkk yàlla jërëjëf mais itam yónnee nañ ci ku nekk boo ñëw rek sa ndaw ñëw na kon ñoom itam ñu ngi leen di yóbbal gërëm ci maire yi nga xam ne ñoo leen yëwal.
di sant ñëpp daal di gërëm kilifa yëpp li dugal ci ayat ñu wax dëgg yàlla ñun ñi mënuñu leen a fay saa yu ñu xewlee lu ñu ñee ŋàq ñëppay ñëw boo leen kilifa yi moo xam conseil yi moo xam maire moo xam lépp kenn ku nekk boo ñëwut di nga ko ko defal tànn kon yàlla yàlla xëy leen barke xam super rek merci beaucoup jërëjëf ci ci wala tam lépp daal di ci waat jërëjëf yàlla yàlla xam di barke ñu tey xat na lool nag ñu ngi bàyyi ñëpp ak jërëjëf. Dañu fexe biir bi ñuy nekk askan bi gis seen bopp gis suñu liggéey ak liggéey état ak gouvernement bi donc di rafet bu baax a baax baax ci initiative bi ngeen yëpp tenir forum bi nga xam ne bu importance dans la société parce que buy wax jafe-jafe violence dans les zones d'attaque di féliciter nag di remercier madame Diop pour présentation brillante bi mu def ni expliquer affaire yëpp leer mu def ko avec pédagogie et avec cœur donc ñu fi nekk ñëpp xam nañ am nañ au moins même bu dee pour am nañ ci xam-xam ne la te atelier aussi rafet naa ko parce que atelier de partage la ñii dañoo wéccante xalaat donc ñëw ñu rek pour joxe nit ñi tamit ñoo participé massivement ci débat bi ak ci seen contribution donc ñu rek lañ doon seen ci jotaay bi. Di rafetlu aussi ci assistance bi gis naa ci des jeunes et des femmes lii mooy wàllu ne vraiment ñoom tamit am nañu engagement pour accompagner ARS donc loolu tamit ñu koy rafetlu bu baax a baax. Intervention yi nag am na loo xam ne dafa interpellé invité administratif ko ñu soxla mooy dèjà Diaw am na léegi conférence loolu naa ko leen a topp. Parce que am na ndax dafa am lu wax lu am solo mooy ci walum semence parce que bañ lay parité ak violence basée sur le droit donc muy loo xam ne boo concerné wu rek seulement les femmes parce que les femmes et les hommes parce que victime les femmes di am volité lañ am na jeune bi ko doon wax sànq mooy ñoo xam ne dañ leen bunt bunt xataar ci seen famille di leen ñàkk fay loo di ne noonu këccu leen dara te jàng ba am diplôme te mun ñu jox seen bopp aussi liggéey donc bu ngeen bëgg a rafet ci seen famille mooy tax ñu woy ñu ngeen gis dem ci géej gi pour dem réer parce que xam nga ne ci contexte boobu lañ nekk donc di ci profité aussi di sensibiliser ñu ngeen fexe vraiment famille yi ARS ma leen ñaan su ngeen mën a def un forum prochainement sur la kii l' émigration parce que loolu tamit bokk na ci seen seen liggéey toujours pour sensibiliser solution yi nag bon xam ngeen madame wax na forme yëpp ak type de violence yi am parce que lépp conception la su conception ñun ak suñu perception mooy tax c' est forme de violence yi am dans la société loolu la dégg leneen mooy amuñu culture de dénonciation loolu maa ngi koy wax bu répondre madame Adjara jógee mag pénku mooy du yàggul ngay maa ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ñaanal jotaay bi ñaanal réew mi li nga wax si par les filles victimes de viol yooyu yëpp autorité la ñu yëpp dañ koy yooyu yëpp dañ koy dégg mais xam autorité bi moom du porté tene du yóbbu tribunal donc lu mu wax moo lu mu mun mooy su ko yëgee informé ñu ko war ñu def seen liggéey mais nag problème mooy société bi communauté bi kenn di dénoncé ou bien bu ñu indee si sous-préfet ba pare bu ko traité da ngay gis un chef religieux wala un politicien wala madame président Kayere ak ñu mel noonu ak ñeneen woo ne ah kii suñ bokk la ah kii suñ kii la muy problème donc doo ko mën a traité mi ko bëggee donc problème yëpp mooy ñun ñii la
parce que amnu culture de dénonciation. Bo démé bon forme de violence aussi mëna nek géographique parce que réalité yi nek bi ak yi nek fenen du ben forme de violence aussi non lay nekké ci xam parce que je pense que le contrôle de journaliste Ismaël Diagne xaramas amna ben xex bo xamné muy fofu patina etni le tourni mais ñom pour ñu may la jabar goor pour la mëna jab pour ñu may la jabar pour ñu mëna sacc Il faut que le monde sache. Tout le monde sache que tu l'as mangé.